léegi réew mi moom wax ju bëri daf fay jeex moom. léegi li ma la doon wax xam nga nit yi dañuy ñëw ne la man yonent bi laay roy man politique yonent bi laay def sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. cheikh bi sa turandoo mu baax mu màgg mu sell mi gën ñëpp gën ma gën sama ndey ak sama baay bu daan woote xare fu mu daan ne ci ginnaaw. du benn. non xaaral ma pare laa ci pareegu ma. bu daan woote xare ay mbokkam fu ñuy ne. ñoom àllin du benn. mais cheikh bi tontoo goo ma nga naan du benn lan laa la wax benn laa lan laa méngale. damay bàyyi nga continuer mais foog ma ca ba. non méngalewu ma damaa bëgg nga ne ma ñoom àllin ak ay mbokkam la daan. dama ci kanam ànd ak ñoom ma xaar la fa. ñun patriote la waaye léegi man yonent bi laay roy bu xeex jotee nga toog sa kër yaak sa njaboot nan gaa yi génn leen xeex yonent bi laay roy gaa yi kaay leen cotiser ma dugg ci 4x4 yu nooy yi ngeen nekk ci naaj bi bu accident jotee yéenay dee bu xeex ci meeting yi jotee yéenay xeex bu naaj di am yéenay naaj mun naa la bu dem kaso jotee yéenay dem kaso noonu la ñuy royee yonent bi kon de roy yonent bi dem caaro yee dëgg la kaay ma wax la dara loolu am na yonentu wax na saxaaba yi ne kaay leen ñu dem dañuy dugg màkk promettre ko ñëpp dem waa màkk négocier mu ne jugaat leen ndànk ñu dem mel ni ku daw keroog saxaaba yi dafa am ñu mer problème yi rëy am fa léegi Sonko nag yonentu bi lay roy ci négociation protocole international ba mu defoon ak waa màkk dafa tourné waat dem Seydina Omar ñëw ba ci kanam yonentu na ko yaa ñu waxoon di nga dugg màkk mu ne joxuma leen dat Aysa moo ñëw dimbale julliti ne ko boo jugee watu rek lok sa gëlëm ñëpp topp la mu jóg la ñëpp léegi Sonko xamoon na ne bu génnee maanaam Sonko deretam gaañu na rek mooy réew mi yàqu na moom abadan guerre civile léegi bëgg gi mu bëgg Sénégal doon patriote mu calmé war a dem jumaa ñu aaye ko mu calmé googu moo ko indi à présidentielle parce que Sonko bopp la mais yow amoo xam-xam doo mën a dégg fu Sonko di waxe mais yonentu la roy indil naa la lu wér moom lu kenn dul daj waaw fatu makkata lii moom xam-xam bu wér la moom lii moom kenn mënu koo xiddi moom léegi roy na loo fi teg ma teg seex bi lan moo tax ma wax la jouru xare yow nga may wax jouru négociation man jouru xare laa bu xare amee yonent bi fu mu daan ne sallallahu alayhi wa sallam nga may wax jouru négociation non mais jouru négociation ku xare dof nga ok léegi bisu xare fi yonentu daan ne mooy centre d'action mosoo dégg kuñ ne yonentoo ko jam ci xare dafa am rôle bi mu daan joué Hamza taxaw téye jaasi Aliou taxaw Omar taxaw moom mu am rôle bu mission mooy di coordonner xare bi di ñaan yàlla nekk ci biir di leen encourager di leen motiver Sonko loolu la doon def toog jël laay fam toog këram sañca ba naay su waxam jooju moo yëkkati benn Ibou Diop Samba Ndiaye nangam mu jug dem def su Sonko amutoon révolution du am Sénégal ba Macky wàcc amoo xam-xam booy xamoo li ma lay wax ni nga bëgg indi yonent di ko jabolisi yonent da nga mos a gis ñu naan moo jam kii moo dàqoon a jam keroog bi xare bi ba métti sa yàlla lu mu ko wax jëlal ci xeer yu ndaw de la jël yàlla na ko wa maa ramayta is ramayta walakinna allaha rama mu jeex rayut kenn dee Sonko yi rayut kenn dee léegi coordonné la doon def Sonko di coordonné donc kon su boobaa ci idéologie boobu Sonko yonent bi l'islam ay Pastef saxaaba yi mooy ñi ci ne ma ne bopp la rek seex bi yonent bi bu daan coordonné xare yi këram lay toog wala ci biir xare bi lay ne non plan bi këram la mais ni ñu ko waxee ci français. ma ne jouru xare bi laa wax fu yonent bi daan coordonné xare yi jouru xare bi wax dëgg yàlla waa ci biir Sonko jouru xare bi bu muy ne fu mu koy coordonné am na kuy fëgg ma ubbi dafa am kuy fëgg sacré Cheikh Ahmed Cissé non gars yi maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ma profité nuyu leen yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax di kontaan ci ànd bi ma àndoon ak yéen asmalik maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar bu baax a baax dama doon nuyu gars yi la temps ngay ñëw quoi ñoom jaañ ak ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. ñu jàll foofu makeek leneen waaw ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu léegi. cheikh bi gis nga àdduna li ci ëpp solo mooy nga am générosité cheikh bi àdduna bi gouvernement yu mag yëpp boo dem li ñu xintewoo
mooy fexe seen doomi dëkk nekk ay milliardaire waaye di xañ say doomi dëkk wala ñi ci nekk milliardaire nga leen di fexeel loolu musiba naaru laay na njiit dafay généreux njiit dafay yéene njabootam président de la république gouvernement bu mu mënti doon mission première mooy fexe ba waa dëkk ba ñëpp nekk ay milliardaire waaye du fexe ba ñu nekkoon milliardaire torox li tax ñu yéene ñu torox ba léegi man sama problème la lu tax ñu bëgg ñu nekkoon milliardaire mujj ci alkaange ba léegi sama problème ku sàcc nañ ko jàpp bu ñu amee preuve mais buñ jiiñ kenn sàcc te amuñu preuve ku fi jiiñaate sàcc te amoo preuve it nañ la jàpp parce que danga ñoo fen dafa am lu ma la yàq deru doomu jàmbur waaw demoon nga kaso waaw nga fekk fa surtout Lat Diop bi ñu tuddee ko Lat Diop dégg naa tapet la mu ngi yuuxu di jooy ci kaso bi yambar la daal dégg naa daal ci lu ko noo gisee Lat Diop biir kaso cheikh bi gis nga Sénégal duñu ay nit cheikh bi man dama ñëw benn jour ma génn dem bureau chef de cour bi am lu ma fa doon jël benn papier may ñëw ci couloir bi di njàpp couloir bi dafa gudd ca fond ba ma gis ab ponkal muy ñëw di njàpp di dégager di bonde di ñëw ma siggi foogeewu ma ko parce que mu ngi sol casque sol jàllaabe mais di bonde lu neex yore cartable ni yore bloc note agenda di bonde di ñëw bi ñëwee ba jegante mu ne ma mooy booy naka moom yaa ngi gérer ma siggi xool ko ma ne ko mais monsieur le ministre non waaw mu ne ko mais monsieur le ministre pour man da ngay yooy affaire yooyu noonu gars yi ne yaa ngi fii di jox affaire yooyu noonu mu ree quoi xam nga moom débaawul si sax dafa ree rek dem xam naa lii mooy comme yaa yegg si nga yow di nga gisal sa bopp mais man moo ma doon jox journaux chaque jour bu liiree ba pare man ay journaux la ma doon may su liiree ba pare man ma liir kaf fo ree tooñante buuse Ketchup am na benn jour mu ñëw fa fekk ñu fa ñun ñaar man na seede li may wax kaf fo ree lekk gu neex bu jógee këram mu jël ko bokk koog jaamu yàlla yi lii de laa ko gis muy def kon ragalul bu fekkee moom ragal la réew mi amatul góor de ki ma gis noonu fekkee ragal la réew mi desul góor bu yeboo ñu xooli pexe jàmbaar de laa gis man nu mu tuddati sa xarit boobu tañu bokk ko te saalum bi Moustapha Dramé waaw yàllaay kese waa laajal Moustapha Dramé fekkante nañ fa laaj ko Guèye no stress fekkante nañ fa laaj ko ndax waa ji nu mu doon doxalee ak nit ñi Guèye no stress man mi am sikkim nii nuroog man laaj ko nekk ci TikTok waaw moom it dafa demoon kaso non Guèye moom aéroport lañ ko fekk jàpp ko moom ay histoire yu yàgg la woon moom dafa demoon Bango xam nga Guèye te muy nuroog man di ma xas nii ne mooma dàq dafa demoon Bango bi mu demee Bango waroon nekk militaire mu daw ay at léegi moom loolu dem na ba màgg ba fàtte ko ut visa moom lépp dem aéroport ñu ne ko yow da ngaa dawoon armée kaay danga ko war a tëdd kaso li nga daw ñaata temps lañ ko tëj yàggu fa est-ce que du 1 mois la fa def kon Guèye ñam na mais léegi je pense que léegi am nga permis non dama ko ñàkkoon dégg ñu ne yow ñu ne amoo woon permis da nga falsifié mais yow Cheikh bi yow bi nga may gis ak oto ban année la non waxuma oto permis laa laaj Ahmed bàyyil su ma la laajee lii nga tontu ma leen yow tontoo fi benn question léegi am nga permis oui ou non nga ne man ndax dama ko amul lu ma ci xam man su ma ñemee yàlla gi dafa yegg ci loolu léegi may ma tontuwaale man su ma dégg taalibe nga fekk doo ma fekk di ma rusloo am nga permis may ma kii mais Cheikh bi pour looy am day fekk nga ñàkkoon ko lu ñu naan na ndax am nga ko day fekk nga ñàkkoon ko te loolu xam nga rek comme gars yi wax nañ xam nga avocat yi wax la ne bu ñu sañoon doo ci waxaat am nga permis léegi am nga permis oui ou non ñàkkuma ko woon mu ngi mel ni nga naan ma ndax am nga passeport waaw xoola Cheikh Bara Ndiaye jëndoon na fi ne aw ma carte d'identité sax ak passeport bay am permis maa ngi Bara moom yàlla topp ko dara Bara moom bàyyi ko noonu moom yàlla topp ko dara mais Cheikh bi mag du fen waaw waaye mag moom xam nga mentalité la fekk yaa ngi yëg ne yow fen mooy sa profession loo fen mu dagan yàlla baax na léegi Cheikh bi fen moo la jox daraja waaw fen moo la jox cër fenay tooyal sa ceeb fen nga takkee jeeg ca nga ko ngénte waaw ku la ne fen baaxul moo baaxul bàyyil Bara ci boppam
ci bàyyil baara mu dund dafa mérito dund réew mi dafa métti bàyyil baara ci boppam toxo génneel ci baara fekk na ba nekk député waaw Cheikh bi de moom jeex dëgg yàlla. fekk na ba nekk député garab yi doxatul mu gën a fekk ba léegi su ko neexee na boppam de xam nga tey jii nii lii mooy jafe-jafe Sénégal jafe-jafe bi mooy ñi nga xamante ne nii ñoo miinal nit ñi ay kàcc ñoom lañ gën a dégg. am nga permis wala amoo permis. mais Cheikh bi am naa li ma la tontu kañ leer na. ba lii rek laa bëgg a dégg da nga wiiri ba sonn ba ma fàtte. non xam nga ndax léegi am nga permis. laajte bi moo baax nee naa la man olof dafa leer ci man xam nga olof laa lébu laa. permis bu njëkk bi dégg naa lii la attestation la du woon permis attestation la du woon permis. mais Cheikh bi buñ la jàppee attesté la kañ sa këyit dañ koy jël attestation ngay yor loolu kay xalaat Sénégal ñëpp xam nañ ne noonu lay doxee. ok mais léegi jàpp ne ne suñ Ahmed Ndoye national am na permis. si supposons Cheikh bi. su ma amul woon permis daf ma war a tee wax. est-ce que man permis wax lañ ma laaj parce que permis bi ci kaw tali bi la plateau yi kenn du fa laaj permis. non mais te man waxuma ci kaw tali bi parce que dama gis ñu ci bëgg a profité booy wax sax ñu naan la an sa permis utile permis ma ne leen laaju ñu ma permis wax dawal lañ ma laaj damay wax c'est-à-dire naa ñàkk permis naa ñàkk attestation naa ñàkk carte grise naa ñàkk carte d'identité naa ñàkk passeport làmmiñ bii laaju ñu ko loolu te mooy wax te day wax c'est-à-dire 50 ans yi bu ma fekkee xanaa yàlla rey ma dama koy wax. mooy sama métier c'est comme ñoom ñi nga xam ne du seen métier ñoo ko mën a wax mais massa man mii sama métier. ñoom ñi ciy wax kenn du leen ci fay man ñu may fay. wax la ñu may fay wala présentateur. man présentateur laa. bëgguma nekk journaliste. non bëgguma ko sax nekk. léegi am nga diplôme yow wala amoo diplôme. diplôme présentation am naa ko. audiovisuel ndax am nga diplôme rek juste diplôme. non dama lay wax audiovisuel. audiovisuel dans son ensemble Cheikh bi. Cheikh bi est-ce que xam nga ne sama vidéo boo gis maa ko monté man. da ngay wax ak ñi waxtaan wala man ngay wax man. non dama xam nga nit ñi parfois dañuy wax te duñu xam man amul média bu ma mës a jaar te nekkuma fa kilifa man. dëgg la média yi ma jaar ñu ngi fi. amul fu ma mës a nekk te boolewuma fa téeméeri fonction fukk ak juróom-ñaar. non loolu mën na am xarañteef la mais question bi mooy am nga diplôme wala amoo diplôme. waaw may ma ñëw fépp fu ma mës a jaar laa la wax fépp fu ma mës a jaar la ma fa def mu nga fa tege waa man soo ma laajoon tey jii sama CV dama naan la demal YouTube mooy sama CV léegi nag comme réew moo xamante ne ni wax moo leen gënal jëf te man sama philosophie jëf la lu may doyee diplôme te mën a def li borom diplôme yeeg loo xam ne ku am diplôme bu ñëwee ma jàngal ko man. maanaam ci métier bi audiovisuel am nga CV bu riche mais amoo diplôme. awma sax CV man musuma bind CV parce que fu ma mës a liggéeyee dañ maa débauché ñoom ñoo ma soxla jël si man musuma bind demande d'emploi man. non kon yàlla moo la may nga am xarañ def mais jàngoo amoo diplôme Ahmed. waa est-ce que gënul diplôme yàlla nga ma jox nii de. waa loolu moom nangu naa ko moom loolu moom nangu naa ko. parce que man xam naa ci dara. personnellement nag xam naa ci dara mais kon mën nañu jàpp ne Ahmed Ndoye futur maire amul diplôme. waaw Cheikh bi looy wax nii. damay laaj man maa bëggul xam nga nit ñi. tontul rek nag. non du ma la tontu ci loolu xam nga lu tax dafa am ñu koy laaj te bëgguma leen may importance boobu. sëñ bi bëgguma mu nekk acharnement. sëñ bi dañoo mës a laaj Azoura Fall luy sa diplôme. parce que fi mu bokk mooy ñi ëpp ci réew mi. kooku xam ne ne ndox la kooku xam ne non attends non dama lay jox tur yu bari. Azoura Fall chaque jour mu toog ci télé yi di wax kenn mësu koo laaj diplôme. Cheikh Bara Ndiaye chaque jour mu toog ci télé yi di fen kenn mësu koo laaj diplôme. bu chaque jour mu toog ci télé yi di fen kenn mësu koo laaj diplôme. Ahmed Ndoye bu waxee lu leen arrangé wul ñu ne ko an sa diplôme. parce que tu imposes que tu es une intellectuelle Sa Ndiogou comédien bu raté la. mu toog foofu di xasaka gaaruwaale muy ñu koy compal muy mos mu ngi ci boppam. Azoura Fall wérul mentalement il n'est pas là ñëpp xam ne ni wérul. Bara Ndiaye garabu la am làmmeñam ñaw xel jàngul diine ji muy nekk sax xamu ci lu bari
mu duula dul ba am lim am te man duuli Baara Ndiaye lam am bu ma leeroon ne bu ma duloon am ko dul ko amu ci problème maa ko dàq dul daf ma ëpp sens rek mais yow da nga woote intellectuel ñu am yaakaar ci yow ma lay laaj am nga diplôme nga may kon yow mën nañu jàpp à partir de maintenant yaag saa Ndiogou Azoura Fall ak ba Cheikh Bara yéen a yem parce que ñooñu nga tollaleel sa bopp da ngay wane ne ñooñu mais kon mën naa xaru ji ah. Cheikh bi fii ma nekk nii samedi incha allahu rabbi su ma yeewoo dañ ma fiy jox diplôme formation bi may def si nii du ma ko photo du ma ko vidéo te du ma ko mës a déposer fenn sama xam-xamu bopp la moom laa jàng si nii samedi bu may ñibbisi dimanche lundi Sénégal dama koy ŋàbb waale bu ma ñëwee dama koy denc ci waxande tëj ko